abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. bàyyi ko ca dëkk bu tell ba di soxna Astu Mbàkke ñu bokk wenn waajur ak soxna Faatu Faal ñi nga xam ni tabarakallahu bis bi moo leen tax a jóg ñu ngi leen di dalal di leen sant ci di leen ñaanal yàlla mu bind leen yiw bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bokk yi si moor Maamun mooy jël kàddu ibnu Sëriñ Saam ne ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di jiital ci cant gi sunu baay moo di jub moo sëñ Saam la woon ne ca jamono jooja yaakaar naa ni metti woon na lool ñu ànd koog moom ba jamono neex léegi ne di nuyu délégation bi nga xam ne monsieur le maire Babacar Mbengue moo leen yabal di rafetlu seen teewaay ak seen déplacement yàlla dina fay yàlla fay leen barke borom Gaawaan di ziar imam Thierno Alassane Ba mii fi jóge léegi ne di ko ñaanal suñu borom yàlla defal ko tawfeex ne di sant ki yor micro bi jarul tudd tur xam ngeen ko ki yor micro bi rek sëñ bi ne mi ngi koy sant lool ki yor micro bi ne cant gi ci des nag dañ koy jël di ko teg ci loxol jëwriñ Ngay mu jaarale ko ci daayira bi yépp ne luñ ni rafet na ci xale yi rek loxoom bii la jaar ne te tayu ci benn yoon moom Ngay bu ñuy waxtaan sax du ci bari mu ne xale yi nii man yow yaa fa nekk daal di ci génn lu may wax du ma war xale yi man yow laay waxal yow nag nga yeggale leen ko te lañ leen digaloon ca tàmbali ba it mooy li ñu digal xale yi rek ndax rek bëggoon ñu am réussite bii tey ne lu bon baaxul kenn mënu koo baaxal te nag drapeau bon dafa taxaw rek ni du daan drapeau mbaax taxaw ni da daal du daal moo ne waaye ñëwal ci drapeau mbaax mooy wér mooy dëkk te mooy ëllëg bés bu set nag li ñuy saxal ci seen nopp mooy nangoo liggéey d'abord teel a xëy wut métier góor day am métier qualification professionnelle teel a xëy guddee wàcc ki am métier moo gën a neex wutal liggéey ki amul métier meneen rek lay doon wuti leen métier du ko ñëpp te fexe ba am ci qualification bu wér bu loolu jàllee fonk ñaari waajur waaw ne nañu fonk sëriñ bi ne nañu fonk ñaari waajur doog cee teg sëriñ bi cëy loolu rek mooy dénkaan ci leen dëkk ci seen nopp ci loolu bañ leen ko waxee léegi nag duñ leen gis fenn bu rus wax dëgg yàlla te loolu lépp nag Ngagne Demba jëwriñ la moo ko waral ne xanaa rek di la ñaanal yàlla may la kàttan may la tawfeex yàlla may la wér may ko ñi nga àndal ñëpp ne bëri ngeen bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuuba lépp yàlla sottal ko bu ko defee rek duñu reetaan saadatu daay yi la ñuy wax mooy texe àddina ak alaaxira
defe naa loolu lañ bind ci kayit gi de te loolu rek ngeen di am insha allah ne mbir mi kat lenn rek la sax ci njub jaamu yàlla kenn du ko def bëri ci moo tax ci leen dëkk di leen ci soñ fu ñu toll ne di ziar bu baax sunu mag ji ci ginnaaw ji ma àndal te di ko ñaanal yàlla ne li tax mu ñëw màggal gu jot dañuy bàyyi seen lépp ñëw fekk ko ca kër ga mu ne ah ñii kat duñ ma gën a gore comme ñoom daayira bii bu màggal jotee ñu bàyyi seen lépp fekk ma ci kër ga amuñu lu seen guddi gii ne lu sori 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 dinaa sox ñëw loolu waral teewaayam bi Mbàkke jërëjëf te di la ñaanal yàlla sunu borom may la wér yàlla guddal sa fan te nga wàll ñu ko yow daal yàlla nga gudd fan waaye boo gestoo rek gës ñu yàlla na la yàlla may fan mu gudd nga yàgg fi lool waaye daal Mbàkke boo gestoo rek gës ñu ñun ñëpp fekk di ko ñaanalit ñëpp comme nag guddi gaa ngi dem suñuy wax sax daanaka mënoon na cee ñàkk ndax lu ñuy wax daal ñun ngañ dem bala ñuy waxal moom it na waxal nag ak groupam ak daayira bi loolu rekk la sëriñ bi ne bëgg na lool jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërëjëf borom micro bi man duma jaar ci tur de ne ñëpp tàllal nag sëriñ bi ñaan tàllal leen jaay laaro fa ñuy toogee cere bu asamaan jegee profitoon laal xamoo kañ lay jegewaat nangu leen ñaan leen amin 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 barke min ya rabbal alamin su ko defee nag xiini nañu ñëw xiini nañu ñëw xiini nañu ñëw na xiini ñëw xiin Alhamdulillah.